salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi loolu la ñuy wax di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen biir Fatou Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñi ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. leetar bi it mi ngi bokk ci yi daa bàyyi ko ci sëriñ bi di jaar ci borom Daarul Muxti min al xadimi ila ibrahim moom nag sëñ bi da ko jëmale woon kilifa ga nekkoon ca Ndar ak képp ku mel ne moom ci kilifa yi àdduna yi moo tax mu tàmbalee bismillahi irrahmani irrahim innahu minni ila amiri Ndar wa man jara majra assalaamu ala man ittaba al huda daa nuyoo ba Muusa nuyoo woon ca palais Firawna ba dañ koy nuyoo kudul ab julit assalaamu ala man ittaba al huda daal di tàmbali wax ci ne maa ngi sant yàlla bu baax ci ni nga jëflanteeg man ci bi ma nekkee Ndar ak gannaaw ba génnee Ndar loolu maa ngi ciy sant yàlla bu baax yàlla laa ciy sant fa bi dalika uallimuka maa fi xalbi looloo tax nag ma bëgg laa xamal li nekk ci sama xol mooy adduna ji ngeen di sàkku man bëgguma ci dara taxuma jug yittewuma ko ma it nag xam naa ne àllaaxira ji may sàkku yéen bëggu leen ci dara du seen yitte taxu leen a jug kon maa ngi yéen bokkuñu lu ñuy sàkku bokkuñu lu ñuy wut dama bëgg nag yéen ñëpp ngeen xam ne moom adduna si bàyyee naa leen ko dëgmal yàlla saa borom fal tatib anfusukum wal taqarra ayunukum bi anni la unazihu ahadan fi shay'in min ad-dunya na seen xol sedd bu baax te ngeen xam ne duma xëccoo kenn dara ci àdduna taxuma jug yitteelu ma moo tax duma ci xëccoo dara daal di daane la wax ji ci ne képp koo xam ne dikkal na leen rek wax leen lu bokkut ak lii ci sama mbir kooku xam leen ne daa sos rek day sos rek waaye la mu wax dara amu ca bu leen ko diglu daal di tëjewaat leetar bi wassalaamu ala man ittaba al huda. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi loolu la ñuy wax di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen biir Fatou Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñi ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.